asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar ci li nga xam ne moom mooy seen teewaay di masaw bu baax a baax famille bi nga xam ne nag tey moom la ñu fekk fii nii ci yëmbal ci koñu naataange am na Farba ak naataange yëpp benn koñ bi la presque ndax li leen séparé bëriwut yow gis ni ci affaire nawetaan cadre nawetaan mu am ci ay ndaw yi nga xam ne nag jot nañu daal di xeex ba far mu am ci kenn ki nga xam ne nag ñàkk na ci bakkanam tey nag ci kër wéejuróom lañ nekk wéejuróom bu jigéen mu daal di ñu indil témoignage par rapport ak doomam bi nga xam ne nag moom la ñàkk tey yaay booy ñu ngi lay masaw di la jaal bu baax a baax ci ki nga xam ne nag moom nga ñàkk ndax mun nañu dellu tuuti ci li nga xam ne nag moom moo indi jéye bi. waaw Moustapha de sama doom la maa yaayam a bokk ndey ak baay yaayam moo topp ci man muy xale bu baax muy xale bu yaru man affaire bi sax daf maa bett ndax moom bu muy dem boobu sax waa footballkat yi demaguñu mu fekk ñu fii ci place bi fu ñuy jaayee mu jël 2000 mu jox sama yaay mu ne ko maam am jënde ko reer ndax balaa maa ñëw dangay tëdd sama yaay avant muy jël xaas bi di ko dugal ñu ne gaañ nañu Tafa ma daw di dem ma dem mu ci monument ba Farba fële ko ñu police bi may ñëw ñu ne ma yóbbu nañ ko hôpital si laa woowee sama rakk yi yaayam ak xale yëpp ma woo leen ne leen ñëw leen ñu dem hôpital Tafa de gaañ nañ ko ñu dem hôpital bu ñu eggee waa hôpital ñu ne bi muy egg si sax moom lii na gaañu na xale bu baax xale bu am yar xale bu respecté ñëpp moom kii def lii yàlla na ko yàlla nit yàlla na ko yàlla nit ci barki Seex na Seex Saad bu yàlla na ko yàlla nit moom rayul Tafa kese de famille la rey àdduna la rey ndax Tafa moo nekkoon sunu yaakaar Tafa am yërmande si yaayam Tafa balaa tëdd dina nemmeeku yaayam rek la am fii lañ dëkkoon sunu kër gi mooy kër gu mag sama yaay mu ngi fii di dund mu ngi fii waaye mu ne kër gi dafa xat mu yóbbu yaayam utal ko appartement yóbbu fa yaayam di liggéey di ko fay bu yaayam añee moom la bu yaayam reeree moom la lépp moom la. d'accord balaa ñuy ñëwaat ci njëriñ bi nga xam ne nag Moustapha amoon na ko ci biir kër gi su ma la déggee bu baax dafa mel ni Moustapha jotul àgg ci terrain bi mu doon dem sax. voilà loolu ban heure la. ay avant 5 heures yooyu ay 4 heures yooyu rek. ndax boobu xale yi dem stade sol seeni mbaxane ñu ngi fii demaguñu di dajaloo di def groupement pour def convoi pour dem si la Tafa dem ànd ak ñeenti xaritam ñu dem lu ma si gën a naqari ñu takkalool kër. yow xanaa nit jàmbur yàlla sax boo ko gisee mu am métit jàmbur yàlla rek boo ko gisee mu am métit yow di nga ñëw kii soutenir ko. jàpp ci léegi Cheikh Ndaw mi ñoo takkaloo kër Tafa rakk la ci moom mu ñëw di ko jàppale xam naa li ko policier waxee rek moom tamit mu wax ak ñoom ndax nga ànd ak nit ñu gaañ ko ñu jël ko jàpp ak suñ beneen dëkkandoo fii xale góor yi nga xam ne dañu koo fekkee ñu ne ñooñu bu leen fi def lacrymogène bi ndax kii mu ngi tëdd ñu jël ñooñu jàpp leen pour lan. ñu ñàkk ba pare ñu jàppaat suñuy nit. donc seen jàppante bi ci kanamu policier su ma la déggee bu baax dafa mel ni moom Moustapha bu muy dem Moustapha nu mu sant sax balaa muy dem terrain Moustapha Dieng bu muy dem terrain ba lañ ko karee fële ci rond-point Farba. waaw bi muy dem la booba ñii ñëpp kenn demagul moom toujours moom du àndandoo ñi muy ñawandool galerie lay ñawee. ñi muy ñawandoo rek lay àndal ñi muy ñawandoo lay ànd ba muy ñëm daa sañ sa ba rafet dafa sañ sa ba rafet solul maa dafa sañ sa ba rafet ànd ay xaritam ñuy dem. bu ñëwee ba ci monument bi foofu monument ba foofu la affaire bi amee man biñ ma ñëwee woo si ndax man maa ngi tëddoon si kër gi ne ma ne Tafa la ma ne Tafa mi fi romb léegi ñu ne ma Tafa la ma daw dem bi may dem la ko taxi bi di yóbbu. donc ñoom lan lañ leen wax dañ koo kar dóor ko groupe. wala dafa am luñ ko jam. ñoom sax jam lañ ma wax. bañ may woo man dañ na ma dañ koo jam waaye jamuñu ko ndekete xeer yi si tëli karo yi xeer yi moom lañ ko dóor. loos mu daanu ñëpp sopp ko di ko sotoo di dóor loolu lañ ñu wax ñu ko fekkee. d'accord léegi moment boobu noonu daa fekk policiers yi ñëwuñu wala policiers yi ñu ngi ci koñ bi. ndax ñun boobu ñu dañoo wax rek ñun ñu dem hôpital waaye bi ñu ñëwee ñu ngi fekk koñ bi fees dellu policiers saxaar yi. lacrymogène yi ñuy dóor xale yi di sànnanteeg ñoom xeer fii ci koñ bi ñu fekk ñun boobu ñu ngi jógee hôpital ñëw si lañ leen fekk fii. waaw kon yéen bi ngeen jógee hôpital bi la li nga xam ne moom mooy xeex bi tàmbale ci diggante waa Farba ak waa Naataange. boobu xale yi dem nañu stade boobu bu affaire bi amee xale yëpp dem nañu stade léegi ñoom bu ñuy déggee ne Tafa gaañu na nag si la ñu arrêté mas ñu ne fu balatunu si la ñu ñëwee.
ñun instant boobu nag ñun si la ñuy jógee hôpital di ñëw fekk leen fii si koñ bi ay xale la nu ñoom ñooy ànd xamante nanu ñoom fi la juddoo fi la yoroo fii ci yëmbal gii su mettee ay xaritam yëpp il faut ñu lii il faut ñu siisu ñoom tam dañoo war a xam ne ku am naqar il faut dina am noo réagir comme ñoom ñooy ay homme de tenue ñoom ñoo war a xam nu ñuy calmer ndax ku bakken moo foor. donc su ma la déggee bu baax tey ñaari naqar ngeen am mu am kenn ci seen doom yi nga xam ne nag ñaar lañu am na ki nga xam ne nag décédé na maanaam génn na ci àdduna mu am kenn ki nga xam ne nag buñ ko doon dóor daf ko doon jàppale kooku tam ñu jàpp ko yóbbu ko police. ñu jàpp ko yóbbu ko police. te moom nit jàmburu yàlla rek laa wax ko ana yow ana man. soo nga laa biir soo gisee nit ku ñuy néewal doole wala nit ku tëdd nga xam ne kii mu ngi yore métit di nga ko ñëw jàppale. te yàlla rek tax koo xamul di nga ko ñëw jàppale te yàlla rek tax. waa suma laa koo xam ne xam nga ko nga juddulu ko. ngeen bokk benn koñ ngeen takk suñu kër yi takkaloo nii. ñu jàpp ko. d'accord yow nag lan ngay wax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa dëkk bi parce que dégg bu ñuy romb koñ bi gis nañu ni fees na ak li nga xam ne nag moom mooy takk der yi. waaw takk der yi ñoom utuñu fi dara dañoo war a dem lijjanti ña def ña rey ñooñu la ñu war a dem lijjanti waaye waruñoo ñëw fi si nga xam ne ñoo am mitit am naqar ñu fiy ñëw di ñuy sànni ay saxaar ak yooyu yëpp mën naa ñàkk si diggante nit ak nit jullit ak moroom ma may fa nit bu amee naqar dangaa war a ñëw defal ko waaye waroo ñëw di yokku lii ndax buñ defee noonu xale itam dañuy jóg di sànnanteeg ñoom ay xeer te ñun bëgguñu loolu ndax ki fi jógee xeexul xuloowul mu guleet tey bisu démb bi la doomu aadama doog a wax ñaar nit taxaw kii na tafaa amul doomu aadama bu naan tafaa mus na maa wax lu ma naqari wala mus na maa dóor wala mus na maa amul si àdduna guleet. mag nga ci yaayu Tafa. yaa ma bokk ndey voilà ma topp ci man. d'accord yaay ji nag tey ji nii naka la def ndax mu ngi ci kër gi wala mu ngi fee. ñëw na si suba la ko waa police woo woon mu demoon fa waaye instant bii ñëw na mu ngi ci kër ga. mu ngi ci kër ga. mu ngi ci këram. waaw mu ngi fii suñu kër fii. mu ngi seen kër fii. waaw mu ngi ko. yaa ngi doon wax ci maamam bi nga xam ne nag jot na ko jox 2000 pour mu jëndee reer est-ce que kooku yëg na ko bi mu ko yëgee tam lu mu ko def. waaw mu ngi ko yëgee daanu la def te mag la. bi mu ko yëgee daanu la def mu ne déedéet fàttal loolu amul ma ne ko yaay dañ kaa jam rek waaye bi ñu demee ba ñëw ñun avant ñuy jóge hôpital sax xale yi xam woote nañ fii téléphone ne Tafa gaañu na bu ñëwee dañoo fekk kër gi fees dell sama yaay na sendam ba ay une heure sama magam bu jógee dëkk ba ñëw njaareem si la doogee ñëw sama yaay doog a ximmaliku bu si dee woon nag du nekk ñaari néew. est-ce que kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci beneen gox bi maanaam koñu Farba am na ci ñi nga xam ne jot nañu ñëw ba fii nii pour jéem leen masaw. kenn ñëwu fi man sama genn wàll rakk yëpp foofu la ñu dëkk Farba sama genn wàll rakk yëpp Ayda mii may woo diggu Farba la dëkk fa lay sëy sama genn wàll rakk yëpp sa Farba ngi nii benn koñ la rek te lii bi rek moo ñu séparé doo daan bii nii bi ñu def nii si koñ bi nii. côté bi nii doo daa woon boobu rek moo nu séparé waaw rek moo nu séparé. ginnaaw nawetaan bi nga xam ne rek dafa waroon jubale ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi mu ngi leen di yàqal lan nga wax par rapport ak li nga xam ne nag moom mooy organisation nawetaan yi nga xam ne dañuy gis ni xale yu ba dañ ciy ñàkk. nawetaan arrêté suñ sañoon nawetaan arrêté ndax rey bii nii ku jot ñu rey ku ñu lay rey mel ni ginaaru élevage la ñu rey moo dul yoon waaw moo tax peine de mort boobu war a am ku rey nit nu rey la. ku rey nit nu rey la léegi nit ñi ñoo ginaar a yem lan lay rey du mujj fenn mu demel ni maali foro suñ la reyee yow say mbokk rek ñooy ñàkk yow kala rey nag di la romb di dem ak a dikk pour lan te xanaa yoon amu fi peine de mort moo war a ñëwaat ñu xool ni ñuy def ndax du doomu aadama yor ndeyam yor baayam am ndimbal ñëpp yaakaar ko suñu xeet gi barki dem boo njaay sama rakkam bii doon génte li jabar ja so lépp moo ko ñaw moo jënd piis yi ñaw yi laabiir ku laabiir xale bu laabiir xale bu am yërmande ku laabiir moom la ñu boom waaye ki ko def yàlla na nu yàlla gënal ti beeg seex na seex saat bu àtteeg ñoom yàlla nañu seex na àtte yàlla bu mu ko raw ci barke yonent bi su dee liggéeyal naa seex saat bu tuuti
yàlla nu seex na àtte. Moustapha ñaata at la war a am. Moussa war naa am ay est-ce que am na sax fanweeri at. xale la xawma atam ay fanweeri at yooyu waragu ko am mooy ñetteelu doomu yaayam. kon du taaw sax. du taaw mooy ñetteelu doomu yaayam xale la waaye xale bu am jom. xale bu am jom. bu ñuy dugg ci koñ bi gis nañu bëri na ci ay ndaw yi nga xam ne nag tey jii nii dañoo bëggoon dem fële ca Farba pour mën a jéem a xool nu mu demee wala fajal seen bopp li nga xam ne nag moom mooy tiis bi. si guddi ban ka waxee ma ne leen bu leen dem ñun ñàkk nañu xëy na lii judd na jiitu na juddoom yàlla indee na ko nii léegi yéen toog leen ngeen dal ñun ba magum jëm muy ñëw suñuy kilifa ak ñëpp bu ñu ñëwee ñu xam nu ñu koy doxalee waaye bu fa kenn dem ñun yabaluñ fa kenn. yónni wuñu kenn bañ nañ ko ba sax ñun yoruñu amuñu ay xale yabaluñ fa kenn yónni wuñu kenn ñàkk nañu nag ñoo ngi nekk di lijjanti pour ñu jot suñu koor. bu ñu jotee suñuy koor bu suñuy kilifa ñëwee fu ñu tegu fa waaye ñun yónni wuñu kenn yabaluñu kenn ndax yoon am na nañ bàyyi lépp ci loxo yoon am na ñun yónni wuñu kenn xeexloo wuñu kenn yónni wuñu kenn yabaluñu kenn dañoo am suñuy kilifa dañ ñoo sori ñun nag ñoo ñëw fii ñoo jonkoon fii kon balaa ñoo mën a wax dara suñuy kilifa dañoo ñëw ne def leen nii ñu defee ko noonu waaye ñun xeexlu wunu xuloolu wunu comme ñu noo ñàkk dañuy jël ko nu ñàkk moo ñu ëppali kooku xamul wax ku xamul wax kon jaru nga koy toppali wax musoo xeex musoo xuloo jaru ñu lay toppali wax ñun xeexloo wunu kenn xulooloo wunu kenn xulooloo wunu kenn xanaa di ñaanal suñu doom rek mu xippee ji àjjanay firdawsi màgg la fa ndawam ci kar barke yonent bi loolu rek la ñuy ñaan. suñu xibaar yi bu baaxee jëye bi dimanche la amoon. démb bi kañ la démb la lundi. waaw démb la woon football bi démb la football bi. démb la. kon démb boori 6 heures la. waaw heure yooyu ay 5 heures kii yooyu rek côté yooyu la heure boobu la am. léegi ani sa kii bi waaw sara yaay booy ñu ngi lay masaw bu baax a baax di la jaan ci sa doom bi nga ñàkk balaa ñuy xóotal waxtaan bi dañu bëggoon xam kan nga ñàkk ci say doom yi ban njëriñ la fi la amaloon. sama doom bu baax la féete mu fu ma kenn féetewut dafa aw ma si lu dee na rek man dama Kër Massar laa dëkk fii sama kër yaay la démb si ngoon lañ ma woon na ma jam nañ ko ma daw ñëw avant may yegsi mu gaañu ma dem hôpital ñu ne ma dee na ma leen ndax mun naa koo gis ni ma waaw moo mudi ko bu ma ko munee fekk anam bu ñaaw laa ko fekk di ko rey ba naa ko yàlla ndax dafa doon xale bu baax bëggul ma xiif bëggul ma mar dafa day liggéey garal la lay liggéeyee teyër la day ñaw 7 heures suba lay xëy 22 heures lay wàcc lu mu guddi su fekkee ma nelaw sax damay yee yaay ndax reer nga bu ma ko nee reer mu dem jënd reer indi su ma ko nee reer naa mu dugg néegam tëdd fajar ba dee xëy dina ma jox sama ndékki sama añ sama reer sama dépasse moo koy ron fii ma dëkk ne moo jël appartement 100 000 francs di ko fay dafa bëggul sa dara lu ma naqari bu Tabaski jotee mooy jënd xaru Tabaski indil ma te mooy sama ñetteelu doom dafa baax si man torop bëggul dara lu ma naqari bëggul dara lu ma metti ñu rey ko si anam bu ñaaw. ci anam bu ñaaw boobu la ñuy taxaw dafa mel ni dañ ko sëqatoo dóor ko ay briques ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee. sëqatoo wuñ ko de moom da doon dem stade ànd ak xaritam moom bañ ko bu mbaay nii du ànd ak ñoom ful bi bi muy dem moom dafa ànd ak benn xaritam ñu wiiri ndekte bu mu wiiree dañ koo koj ñu koj leen di xeex ak ñoom
moom muy àtte xaritam bi ñu sànni ko xeer dóor ko xeer si loos wi bopp bi xar bi ma ko mënee hôpital dama ne dañ ne kii dañ koo jam ndekete jamuñu ko ndax bopp bi dafa xar ma mu ni ko sama xol bi jeex tàkk xam ne ñàkk naa ko baax fa mu nekk yàlla na ko yàlla na xippee àjjana ku am sama yërmande ku ma yërëm ku ma yiir papaam ba mu dee ba tey jooyu ma dara sama lépp moo ko yor tey nii dafa mel ni askan bi yëpp ñoo jóg di la jooyal ndax bu ñuy ñëw ni yoon bi bëri na lool ay ndaw ñi taxaw te nga xam ne diggante Farba ak fi nga xam ne nag moom mooy naataange presque benn koñ la lan nga mën a wax ci kàddu sa doom yi nga xam ne tam ñoom ñoo lay seetaan tey ji nii ginnaaw bi nga ñàkkee Moustapha. waaw li may xale yi moo ñu muñ rek xam ne ñàkk nañ ko baax ñu muñ tàddal bàyyi yoon def liggéeyam loolu rek laa leen di ñaan ndax lii dafa yàgg ci Farba saa yu ñu football il faut ñu gaañ nit fu ñu toll ñoo ngi xeex football bu am ñoo ngi xeex bu ñu gañee xeex bu ñu leen gañee ñu xeex ma leen di ñaan nag football bi ci àdduna bu fekkee ne mënut a ànd ak jàmm nañ arrêté match yi nañ ko arrêté ndax ñun jaboot yi sonnoon nañu ñu ngi rey suñu doom yi ñuy gaañ suñu doom yi ñun daal sonn nañu dimbali ngir yàlla ñu arrêté lii nañ ko arrêté loolu laa am su may wax.